Fall pare go sa ataaji ba léegi. ataaji pe tiit moo normal quoi këriñ. ah sa waay yow da nga xaw a yéexi mbir lool nag. ataaji dëgg naa suura rek moo jot. waaye bu loolu weesoo nag sëñ Fall war nañoo waxtaan. par rapport ci sa comportement bi nga amee ci dëkk bi ndax boo dee doomi nit ku yiw da ngay def yëfi nit ku yiw ay takk ay jaaro ay seen ay perak man li ngay takk lépp wax dëgg yàlla mënuma ko sax lim. il faut nga xam ne nag doomi nit ku yiw nga ngay def yëfi doomi nit ku yiw nag yow it. ah waaye père xam nga lii dama see toll rek dama di gone mais après dama koy bàyyi yooyu yëpp dama koy teg suuf. ah gis nga li may waxatee ngi noonu. mu yor jikoy kaana. yow daal saa yu ma waxee ngi wax seen mooy yooyu xaw ma kaan xaw ma lan ak. baal mu sedd rek naa la gérer après dama koy bàyyi. doomi nit ku yiw nag day def doo yëfu nit ku yiw. ah père baal mu sedd rek. dañuy kaana xam nga moo loolu dinaa bàyyi mu sedd ndax saa si ma waxee nga ne ma bàyyil mu sedd. ak seen terme yooyu ngeen wax ay kaana xaw ma lan ak lan. waaw kaana xalaat dañ see toll rek mais après dañ bàyyi lépp. moo taxinte doy na waar. tollu ngeen ci de waaye doy na waar lool de wax dëgg yàlla doy na waar lool. dëkk bi da ko laaj rek. ay daal nga bandi tuuti. déet bandi lu nag baaxul. ndax gis nga bërëb boobee ñuy wax 100 mètres. waaw bandi lu doom nga fa yóbbu gone ya fa nekk. non ñooñu bandi yi bokkuñ de. waaw baax na. yow ngay bandi tuuti. maa ngi wax rek waaye bis bu ñu la jël see dama la jël si de. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Diouf waaw na ngeen def rek. yéen a ngi ci jàmm. ci jàmm bu baax. waa kër yaa ngi toog. yaa ngi toog waaw. alhamdulilah. soxna yi. waaw. baal leen ma. yéen de soxla woon naa leen. waaw ñu naan wooteeb yàlla gën ko nit. tey jii laa ko gëm. ndax li fi amoon keroog. ci par rapport ak seen problème mu jëkkër. ndax ba ma leen di wax ne leen seen jëkkër mën ngeen ko sàcc ak yooyu. du woon caagane lu mu teg rek nga jël. surtout waaw. waaw leeral nag. ah foofa laa mën a yem ndax yàlla nattoowuñu ñuy leeral yenn yi ndax dañ di ay nit yu sutura waaye daal li ma leen ci mën a xamal daal lenn la mooy ngeen góorgóorlu ci li leen seen jëkkër yi di jox mu di leen doy te ngeen gën a góorgóorlu ci seen sëy ndax jigéen kat ndawam ci téyam mooy mosuma fay kenn mosuma jël su say doom màggee mën a namoo loolu kon na ngeen ci góorgóorlu bu baax. Imaam man sax soxla woon naa la. ah mbaa jàmm la. jàmm la kay. bismillah. man sama jëkkër dama bëggoon nga defal ma loo xam ne que ñun ñaar dañuy juboo daal dañu am problème parce que man lu tuuti laay def nga def ko problème. su daal bëggoon naa nga jàppale ñu si. waaw loolu mën naa nekk. waaye xam naa ne faaw ngeen dellusiwaat. soobee yàlla bu ngeen ci dellusee. dinaa leen jox loo xam ne moom. incha allah. seen diggante dina neex. li ma leen di jox nag da ngeen fexe ba ñu naan ko. non loolu laa bëgg ma. ñoom ñoo koy naan waaye yéen du ngeen ko naan. waaye yéen da ngeen fexe ñoom ba ñu naan ko. bu soobee yàlla lépp lu ngeen ci bëgg. incha allah di ngeen ko am. di ngeen gën a góorgóorlu. baax na waaw. waaw ngeen jëf. kon kon den si ñëwaat kon. waaw incha allah dinaa leen baax na waaw bu soobee yàlla. ñooy dem. jërë ngeen jëf nii leen ma Imaam wax. kii sa doom la. waaw sama doom la suñu Fall moom laa tuddee suñu Fall. wax nga dëgg. sama doom la waaw. loolu bi la gaawal sa ataay yi nag yow it bare naa ataay yi yàgg na loolu waay. ay père xale yi neex nañ de ñu ko ne xamee. xam nga li may waxatee ngi nii. xale yi yow eggaleeguma nga naan ay xale yu neex xale yu naqari. yow Fallu yow juddoo góodi. xaaral gisoo ni ma doon ñoo neex. bàyyi ma la xel ndax maa ngi waxtaan ak ñoom man xam naa ne bu ma la xoolee te yaa ngi ci ñoom. mais kenn ki nag doon na la ragal ju de. wàññi li nga nekkee bul ma jaxaseeg waa koñ bi manub imaam laa. non wàññi li nga nekk Sëñ Fallu. baax na. sa turu rek ma jaaxal de. donc daal moo ma jaaxal. xale yi de moom. waaye konoon ba léegi daal. beneen affaire la de. boobu it dinañ mos a jaxasoo ji nag. ça va. toogal nii. merci. nii toog. ça va alhamdulilah. naaj de. paa bi moo nekk ci biir moo tax ma indi la fii. waaw xam moom dafa bëri wax gars yi ay isbul xàq yooyu lay dund moo tax. paa yi dañuy bàyyi ko ñu dund seen dund rek. dund seen dund ba mu jeex. paa bi daa xaw a soof dama loolu nag. xale yi mooy sa loolu. loxo bi nga takk lu ko waral. di benn installation bu ma tegoon la rek. ak sa kanam gi yëpp dagg. su ñu keroog coow la nga bàyyi kër gi. waaw sama jéggi dof yi ñoo jàpp ñoo def nii. dañ maa dóor ma xamul te ma jéeg def ñoom ñëpp a dof. seen jëkkër yeeg ñoom ñëpp a dof. ay dof lañ jàpp nañ ma keroog dañ maa wuli liñ ma mën a ëmb. pourtant ñoom léegi lañ fi jógee. ah bon. ñoo nañ fi léegi ni fekk may taayal paa bi. ñoom ñu fi doon def ñoom.
gis naa daal ñoom ak paa bi ñu toog am lu ñu wax ba am lu mu leen jox daal pour ñu jox ko seen jëkkër léegi nii ñoom sama mag yi lañ bëgg a pasal mu dee ñu doon alal ji. xaw ma de ñëw nañ fi daal bañ am lu ñu leen jox mooy loolu mais sama mag yooyu dañoo xaw a waaye de su ma yeggee maa parce koy que di jigéen ñoom jigéen ñi ñoo leen jiital de mooy loolu noonu li Ousseynou ak Assane dinañ ko yëg. yow loolu bés dara métti dina saxal sedd. man kay man maa nekkul mu ngi yooyu sama yónnee yow bàyyi leen man Ousseynou ak Assane dinañ ko yëg ñi dañoo bëgg a rey sama mag yi di ma seetaan man ma nekk cundum. non loolu duma ko seetaan sax doo doon ci moom parce que man maa nekk loolu duma ko seetaan bàyyi leen mooy loolu su ma yeggee dinaa ko lijjanti yow loolu na sa xol sedd. boobu teel leen ko wax parce que am na leen paa bi te paa bi moom xam nga ne mooy loolu pourtant li paa bi nekk si biir tax ma taaj la fii de mais konoon dañuy dugg si biir neexal ko de xam nga ñëwee gisee maa yow moo ko laal billaay mais paa yi moom ma dañuy yàq bagage benn jour naa jàpp bis nga ñëw fi dañuy yàq bagage nga ñëw xool ñu def ba mu baax yaa ma gën a xam sama man moom firi rek baaj yaa ma gën a xam toog samay xalaat ak yëpp lu bëgg cuuraay de yow méttul cuuraay yi cuuraay ba nga boole cuuraay da lay indi problème man nag moom xel mu ci ay cuuraay lu bëgg yëpp fàtt na fi mu néeg sa néeg ku dugg doo gis ndax saxaar sama jabar a jonge ko yi ñaan ñi da ngeen a tax a toog nii. yow fan nga jógee nii sax ba tàmm ngeen nag ma lay wax seen jabar bi ñu ci ko. ba kii moo jaay rek ma tëral fii dëgg maa dóor ba gis nga ni ngeen ma def bu ko nekk dara ma bàyyi ma seet. tey jii nag am naa lu ma dégg si guddi. déggati nga am ko dem nañ ci sëriñ pour liggéey leen. sëriñ avertir naa leen nag. sëriñ la iti raxum day jiit ak ñun kan moo ñuy liggéey sax waaw am ñun soxla boo ñu war a mën a liggéey waaw waxati na la ko seen liggéey ngeen dee ñu doon. jabarikat wuy ma nag xoolal bëgg nañ la trop yaa ma ne suñu rakk bu yoon nag mais nag am na yoo xam ne bëgguma nga ci nit bu dee wax di la defoon loolu moom mystique chaque jour ma wax ko ah ki la ma defoon sa crise sa mi ngi noonu problème moom da ngay waaru quoi moom da lay indi problème suba gi guddi gi du xam looy daj loolooy problème bu guddi gi doo xam yow looy daj te bu ñu xuloo ci bëccëg gi jàppal ne guddi gi ndey yaa ngi tax mais li nga wax ni wax xala de si ngeen leen dee ma leen wax nag bis bu leen joxee ngeen lekk wala ngeen naan jox leen ñoom ñu njëkk a naan ba pare. booy lekk ak naan dafa sensible biir loo ci def la nga ko war a xam léegi nan la xaw naa ko wóor mais booy bi li mu wax tey na sama xel déglu ma man moom xam naa sama jabar daf yor xamu ko xamul mystique man sama jabar ak sa jabar bokk non non Ousseynou man ni nga bëgg a nekkee ak man laa mënul comprendre loolu sax du loolu mais daal li ma mën a yow luñ jël la nga ne sama jabar yow sa jabar xanaa amul fóot mooy sera fóot ah da nga ko gis mu ne fóot am na fóot yaa koy nëbb ah déedéet sama jabar li muy def kay non non da ngay nëbb man damaa ñeme dëgg man dëgg gi lu mu tàng dama koy taaj ci digg kër gi ñëpp tas déglu ma man a yow ay seex la waaw li ma yéene sama bopp la laal non am na hypocrite quoi waaw non am na lu ci laxasu sa jabar daal moom yow gone ñëw wax gone gi wax na kiyeegul rek yow fi mu toll nii yow man ngaa naan di at moo mën ngaa naan kenn naanagul li mu wax tee na xel de ah nu mu teeyee xel léegi daal li xam nañu def waaw nañu bàyyi ban toog daje léegi buñ toogee léegi ñu xool te jéem a leen tas ba xam waaye li wax ni garaaw na de garaaw na moom man maa ngi kii mais sama fit bi dalu ndax affaire da lekk ak ay naan moom wax dëgg fa yàlla moom biir dafa xaw a sensible dafa garaaw bul sanap ah mooy seen bu jàmbur tamit la sa loxo yow dañ ko fee la doo maan sa loxo bu ma la jëndal nga yàqu ñaari fan ñett nga sànni ko ci ndox mi ma laa sonn waaw wuy ma Ousseynou rob bi ma la xool nii nag Ousseynou waaw xanaa déggoo ma waaye man maa ngi ci téléphone bi ah rek ci téléphone rek wuy ma waaw lii dafa neex léegi xew Abdou moom loo ci gis est-ce que dara mën a dem xaw kay xanaa ma tàggu ma dem rek madame Ousseynou nag yow ji góor nu muy tàggoo jigéen moo jaaxal wuy ma góor nu muy tàggoo amul wuy ma amul fulla sa bopp sama jabar sa yónnee ko ci waa déedéet nag mais da ngaa war am fulla sa bopp ah commande bari foofu rek karaj ji bari na de mbaa doon lakk place bi yow sa yoon maandu woo ah ki koy jënd ñoo bokk lépp de te xam naa ne bu yàqoon moo koy jëndaat sa yoon nekk ki ko jënd man déedéet waa déedéet man wuruma maanu xanaa dend ak sa jabar nekkut maandu ci moo jomma den ak sama jabar daa teem wax ak sa jabar xajal ma ah waaw kay ni ka fege tuuti rek nag bu jëri muy bari de voilà waaw amiin la ah bi moom maa la ci daal xoolal la ma baraay ay déedéet yow suñu wala ka yàgg li waaw ngeen waxoon ba fàttiwu leen ko. loo waxata bu ndikkee na ngeen fexe ba li ngeen Ousseynou. bu leen ko naan. duñ ko naan ban problème la am ak jàmm nga duñ ko naan nii la demoon ba dugal ma ca cristal naan leen mais tey laa koy jàpp tey laa koy bàyyi tey laa xam ne ab fenkat la wala du fenkat man dama cee bëgg a maanu jox leen ñu njëkk a naan tey kay dinañ xam ba xam mooy kàcc wala ñooy kàcc
jàmm daal zéro jàmm zéro moom daal jataay bu neex lay bañ a kii ba mu yàqu war ngaa jug ci mbirum de mooy def yàq nag ah booy toogati sama wóom bii dee ko def ndànk xaa moom ma woon ah waaw yaay borom waaye tamit boo ko yàqeet boo yoroo gone nag ah yow yaa yor ko ne nga puj de genn golo bàcc ma la maa da fakka Asel waaw yaa ngi ca léegi kii mosal ma ba xam sukkar si ndox mi sell la ma naan kafe heure bi naanal ndox mi naanal kafe gi naanal ndox mi naanu ma mosal ñaari guux jox ma mu àggale naanu ma kafe heure bi dafa naan waa léegi lu tey doon moom jox la kafe nga ne man ma ne yaay kii naan kafe gi bàyyi ma naanu ma kafe gi naanu ma kafe heure bi kañ ngay bañ kafe bëccëg xanaa lu ma rusloo ci ñi rek naanal ndox mi lan moo nekk ci ndox mi lan nga naan mosal ma lii ba xam sukkar si lu mu def kafe heure bi dama ko naan yi doo dégg ha naanal lii yow tamit nag naanal ba pare loolu naanal ba pare Ousseynou man kii kañ la bañ kafe maa ngi koy jox ndox mu bañ ndox mu bañ ndox laa ko jox mu bañ xanaa gisoo ndox mi yaa ko xel jox ma kay am nga dëgg de sëñ Bamba sama ban dëgg Ousseynou moom duul léegi la mën a kanamam bi waaw nag kala ndax kaay yow yaay kii naan kafe gi nag kala ndax déedéet wuy ma defal ndànk la moo tax ba du naan kafe gi wuy ma ko naan ma kafe heure bi defal ndànk ah man ngay posone defal ndànk la moo tax yow nangoo naan pusa ne même kii maa lan moo ko déggoo de lu la ci kafe gi déggoo de kafe gi dara nekku ci dama naan kafe heure bi yow yaay bëndi yaay maa la fakka dafal ndànk rek dafal ndànk kii war na maa rey léegi sama heure dee jodu yow maa rey ba ñuy sant dee ma am amal ñooy deewandoo parce que maa ngi nii ndox deewoon doo am ndax yaa ngi seral maa ngi tàngal naf yëpp jax wuy ma barki yeneen di yàlla wuy ma moo dafal ndànk dafal ndànk toogal ñu waxtaane ko lii waxtaan surtout lu ko yow Ousseynou lan nga def ci kafe gi yow tamit lan nga def ci ndox kafe bi def ma ci dara kii fa mën Naanal kafe la rakk bi naka seen sëy li li moom wax dëgg fa yàlla dëgg yàgg naa fenn ñu ko koy nangul waaye tey ci dëgg la toog wuy ma ngeen a ñàkk fay wuy da ma. jàpp seen jabar yi jël leen def leen muy seen ñi yaa am dëgg waxal yow noppi parle li ngay day wax de maqaraam li lay wax déglu ko li muy mën a fen tey wax na dëgg naanal leen rek ngeen man dëgg muy ngeen jël seetal seen i der da ngay naan ndox mi dañ ko ñemee yow nga naan kafe gi dañ ko loolu ci man duñ ko naan xalaatuñ ko suñ koy naan fii yow ndox mi diyaat nga naan jërëjëf si fan nga sotti ndox mi fan nga jaaree ndox mi xanaa doon da nga koo sangoo kan nga doon maaraabu de yëguma ko jëlal li nga naan ko bu ñu ñaar dégg man ak yow musuñu am xuloo musuñoo werante jëlal li nga naan xel nga naan gis nga kii bis nekk tey déet parce que kii bam yow baal kii mu fase ko baal kii fayil boo tàngeer génne sa gémmiñ baatu fase parce que woon naa ko ñaar baal loolu dina ñett de wuy ma baal loolu maa la ko ñaan léegi baal loolu maa la ko ñaan fase ko wuy ma yaay fase tey dégg man nag fas am na la dëgg tey yow maa ngi ci ñaar man maa ngi ci ñaari fase man Cheikh yow mosoo am ak problème sax sa jabar moo ko mos a def wuy ma saafara la ñuy def ko ci ndox bi déglu ma Ousseynou fase sa jabar wuy ma kii lu mu def rek dañ ko def loo leer na ma sa aha sa kii léegi mu daal non li ngay wiiri yëpp déglu xamoon naa ne ci wuy naaj ma nga jëm kii xamul dara mosoo koo xam ci histoire du xooloo du dara kon bu lii amee c'est grâce ak man la xam ci histoire kii la de man lépp yow waa tey dañ ko jëy yóbbaale tey du man lépp yow tey dañ ko jëy yóbbaale bu ñu waxee mu ne xem xemaaral benn ko xamul ci dañ koy def dara jugal day dem ci sëriñ leer na ma ne sëriñ yaa ngi koy kii sax moom xam na leer na ma ne am na lu si waxut de mi ngi dem ci sëriñ ñi de lépp am na wuy ma déglu ma waxtaanal ak moom am naa ñëw xool neex mu def parce que mer na de neex ma nga ñàggal